dal leen ak jàmm ci 5M TV ñu jukkil leen li gën a fës ci xibaar yi doore ko sax ak mbirum immeuble bi nga xam ne moo daadee daanu niki démb ci commune bu Ngor. lu ni mel nag bilan provisoire bi toll ci ñaari nit ñi nga xam ne ñoo jot a ñàkk seen bakkan ak ay nit ñi nga xam ne rek dañu am ay gaañu yu méttee métti. ci ñaari nit ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ñu mën cee nemmeeku benn sénégalais ak benn franco-algérien. bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne l'observateur am na ko, ñoom ñaar ñi nga xamante ne rek ñoo ñàkk seen bakkan ci immeuble bi daanu, sapeur pompier jot na leen wër lu toll ci fukki waxtu ak ñaar laataa ñu leen gis ñu ñàkk seen bakkan ci anam yu méttee métti. l'observateur sax daa dee gën a yaatal ci li nga xamante ne rek moom moo waral immeuble bi daal di daanu, di xamle ne bi la immeuble nga xam ne toll na ci juróomi étage bokk na ci li ko daaneel liggéeyu yàkkamte bi nga xamante ne borom kër gi bàyyiwul xel bu baax a baax li nga xamante ne rek moom mooy fondement bi. jamono ji ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ci am ay gaañu jot nañ leen a yóbbu ci hôpital militaire bu Ouakam. lu aju ci wàllum enquête bi ñu dénk ko brigade de proximité bu Ngor. leneen ci information, Khalifa Ababacar Khoureyssi Ba ñu gën koo ràññee ci Khalifa rappeur jamono ji mu ngi ci loxoy yoon ginnaaw bi nga xamante ne déglu nañ ko jot nañu ko garde à vue ci division spéciale de cybersécurité. bu ñu sukkandikoo ci source yi nga xamante ne Seneweb am na ko, moom activiste bi nga xamante ne jege na lool Pastef niki démb rek jot naa fanaan ci commissariat d'arrondissement bu Dakar Plateau, te sax boo sàgganul niki tey ji la ci àjjuma gi daañu ko defeere. moom Khalifa rappeur nag ñu lal ci ndoddam ñaari plainte bu njëkk bi Mame Boye Diao di ko toppee ci wàllu ko diffamation, waaye nag lu aju ci wàllu ko beneen plainte bi bokk na ci banquier bi di Moustapha Sow, moom mi la di topp Khalifa Ababacar Khoureyssi Ba diffamation ak joxe xibaar yu wóorul mu di diffusion de fausses nouvelles. ci ab vidéo bi nga xam ne rek publié na ko ci TikTok, moom rappeur bi doon ci wax ne Moustapha Sow dafa sàcc alalu askan wi jaarale ko ci ay commission yi nga xamante ne lu toll ci 100 milliards de francs CFA la ci daal di dugal jaarale ko ci programme spécial de désenclavement mu di PSD bi ngir nag raggu deram moo tax rek banquier homme d'affaires bi daal di ko yóbbu fi mbaxane doonee benn. des ba tey ci mbirum yoon ak UGFM mi xam le ne état wu Sénégal jot nañ koo condamné ci mbirum Lat Diop. bu nu sukkandikoo ci avocat am maître Amadou Sall mi nga xamante ne rek moo joxe bi la xibaar jot naa xam le ne état wu Sénégal cour de justice bu CEDEAO jot na koo condamné ci mbirum Lat Diop ci décision bi nga xamante ne ni kii tey jile di àjjuma juróom-ñeenti fan ci weeru mai ci atum 2025 haute cour de justice bu CEDEAO jot a xam le ne àq yi nga xamante ne Lat Diop daf koo am ngir rek mën a dem ak dikk état bu Sénégal daf koo salfaañee. lu ni mel tax cour de justice bu CEDEAO jot a alamaan état bu Sénégal ngir rek ñu joxe ñeenti millions ci ndàmpaay jagleel ko Lat Diop mi nga xamante ne jamono ji mu ngi ca kaso ba. ci fàttali moom Lat Diop ñu ngi ko jot a teg loxo le 28 septembre 2024. li waral ñu tegoon ko loxo nag mooy ki fi nekkoon patron Paris Sportif Mohamed Dieng dafa daal di xamle woon ne dafa jébbal Lat Diop ay milliards yu baree bari. lu ni mel yóbbee woon yoon daa dee woolu Lat Diop di ko toppee détournement ak blanchiment d'argent mu dikk rek luubal ak setal alal gu lewul. wàllum yoon ba tey ak UGFM mi nga xamante ne dafa ñëwaat ci convocation bu Amadou Sall nekk doom ci ki fi nekkoon président bu Sénégal di Macky Sall. lu ni mel nag Pape Malick Ndour di ci joxe xalaatam, moom mi la sax di xamle ne convocation bu Amadou Sall mu ngi ko yëgee ci presse bi, naam sax amu ci benn xibaar bu waral lu ñu koy toppee, waaye rek bu fekkente ne dëgg la que ne Amadou Sall dañu koo convoqué wuy jiwul loolu warta bett kenn, ndax rek ki fi nekk premier ministre jamono ji di Ousmane Sonko bu ngeen fàttalikoo jot naa lànk ne du wuy ji ab convocation bi ko yoon joxoon, ndax rek dafa jàppoon ni ab dossier wam dañ koo daal di politiquer. rax si doole sax mu daa dee woon nit ñi ngir rek ñu wàcc ci mbedd bi ngir jàmmaarloog takk der yi. lu ni mel sax juróon ay ndaw ñu ci ñàkk seen bakkan. moom Pape Malick Ndour di jàpp ne bu fekkente ne Amadou Sall wuy jiwul kon mën naa ne rek dafa roy premier ministre bi nga xamante ne jamono jooju lu ni mel la defoon. moom ancien premier ministre Pape Malick Ndour di naqarlu bu baax a baax jamono ji société civile bi nga xamante ne jàpp na ne dañoo laj ci seen commission. wax si wàllum njàng ak coordination yi ëmb amical bu université Alioune Diop bu Bambey ñi nga xamante ne ni ki tey jile lancé nañu ab grève bu 120 heures di ci naqarlu rek jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom étudiants yi moom la ñuy dund foofe ca université bu Bambey. bu ñu sukkandikoo ci coordination bi ëmb amical yu UFR bu université Alioune Diop bu Bambey di ECOMIS SATIC ak SDD ñoom xamle nañu daañu décréter ab grève bu 120 heures rax si dool yi daal dakkal bépp activité pédagogique yu ñuy amal ci université bi jaarale ko sax ba dakkal paiement loyer yi. bi la décision nag étudiants yi jël ko ngir rek di naqarlu soofantal gi nga xamante ni kilifa yi ñu ngi koy def ñeel seeni jàmbat yu aju ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund. ci jafe-jafe yi sax bokk ci ñàkkum salle de cours yi nga xamante ne étudiants yi fa la ñuy jàngee, wala sax infirmerie bi nga xamante ne rek moom moo nekk ca université ba te rek amul jumtukaay yi nga xamante ne
daañu fa mën a fajoo ci seen jafe-jafe ba tey bokk na ci ñàkkum lii d'hospitalisation mu dig rek bu ñu tawatee lal yi nga xam ne rek foofu la ñuy mën a tëdd ngir faju ñoom étudiants yi di naqarlu tamit pavillon D bi nga xamante ne amul connexion ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom étudiants yi nekk ci université bu Bambey ñu ngi koy dund waaye rek ñu ngi rafetlu yenn ci ay promesse sax yi nga xamante ne autorités yi ñu ngi nekk di ko réaliser ndànk-ndànk bokk na ci defaraatuk wifi bi nga xamante ne moo nekk ci campus pédagogique bi waaye tamit defaraatuk restauration bi ak sax bâche bi nga xamante ne jot nañ leen koo installé ci campus pédagogique bi lu nu mel sax tax ba étudiants yi dafay mën a toog di noppaliku ngir xaar seenu rang ñoom étudiants yi di woo ministre bi nga xamante ne rek moom la ñu dénk enseignement supérieur ngir rek mu daa dee jël ay mesures ci ni mu gën a gaawee daa dee saafara jafe-jafe yi nga xamante ne lim nañu ko. yow mi nga xam ne da nga néew kàttan sa awra di nooy di dellu garab borom njurul bi ngay jël moom du ko calmer da koy faj ba mu jeex takk-takk ci yow nit mosu ko jënd te gis ci résultat borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi insomnie ak sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf